Assalamualaikum YouTube ñu leen di siyaar tey ñu ñëwoon lu am solo ci wàllum aar dëkkuwaay ndaxte jamono ji métti na tey jàngoro ji ñëw dugg suñu réew mi nit ñi jaaxle nañ tiit nañ ñu indi leen loo xam ni mag ñi moom lañ daan aaree seen dëkkuwaay ba bu ñu sancaan dëkk génn ci dëkk dem ba fu sori sanc fa dara luy lore du leen fa fekk ba dañuy fegu aaru ak lu mag ñi daan def seen gétt yi ba muy aar seen gétt ba di fekk seen gétt ba benn jur du dee den daan ko aaree seen kër yi ba jaan du fa dugg dara du fa yàq waaw tey ñu indi leen lu ni mel kon ñu àgg ci nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag waaw bu leen geesu bu leen taxaw bu leen déglu leen bu ko defee ñu ngi leen di nuyu di leen santaat di jéggalu nag ci waxtu wi nga xam ni vidéo bi dugal nañ ko ci ñu ngi jéggalu bu baax te xam ni suñu matadi nit la rek dañoo amoon ñu ñu jàppoon te di jéggalu ci commentaire yi ma liirut démb ak tey maa ngi ciy jéggalu bu baax ni dinaa xool lu jàppandal ma fexe liir ko ndaxte it ay nit ba seeni bataaxal tontu woo ci ba tey te du ñu gënal te it di leen siyaaraat di leen nuyu di leen wax ni dama leen namm saa su ne wallaahi waa xam-xam ndaxte man awma lenn lu dul yéen te di bégaat ci yéen lool te it di leen massaw di leen wax ni ngeen teggi seen tiit ngeen tegee ko côté ndaxte jamono ji final li gën naa bari ndax média yaa ngi ci wax yu nekk nit ñi ñu ngi ko ci yëkkati ndaxte tiit lu na rag lu na te waajur bu ne wala mag mu ne wala gone gu ne sa bopp rek nga xam te it sa bopp rek nga bëgg a aar lii nag ñu leen indil tey ci ñenn ñi rek ñoo tax sax ma gën koo yëkkati mooy ña nga xam ni mënuñoo bind mënuñoo maas te xamuñ nan la ñuy def ba aaru ñooñu moom damay toog rek xalaat leen ndeysaan sama yaram daw ndaxte ñàkk man dafa métti te mag ñi lañ daan aaroo balaa bind ak maas daan leen fekk ma ngi fi ba tey waaw cosaan nag dama ko yëkkati nag ngir dimbali ci nit ñi ak ki dimbali ndaw ñi ndaxte it mag dama daan wax naan ma gone de bu tollaan fii ay jamono nii la daan déparé wuuti xam-xam waaw ñoo ngi nag ci jàng ba tey ndaxte bés bu nekk ñu ngi xëy di gën a jàng surtout waa xam-xam ñoom li ñu jàngal rek yéen li ngeen ñu ma jàngal ci àdduna dafa bari yar ngeen ma jàngal ngeen ma wallaahi dangay dajeek nit mu ne la doxeel nii defee lii bëgg naa ci yow loolu dafa sedd xol la ngeen may jàngal bés bu nekk rek dafa doy te di siyaaraat gaa yi bu baax di leen nuyuwaat di leen wax ni maa ngi rafetlu taxawaay bi bu baax di wax tey dañoo ñëwoon indi leen ñaan ñu am solo ñoo xam ni maam ñi dañ ko daan aaree seen dëkkuwaay yi mu di garab yoo xam ni tey nit ku ko xam di ko def sab gétt mbaa nga koy def sab buntu kër mbaa nga koy def sab buntu place mbaa nga koy def sab bërëb ba nga xam ni fa ngay ne wala nga koy def sab buntu daara wala nga koy def ci buntu jàkka koñ bi wala nga koy def ci sab koñ wala nga koy def ci sab dëkk lépp loo xam ni ma ngay lore ci dëkk boobu wala fépp foofu nga nekk moo xam daal fu mu mënti doon waaw mën nga cee bëgg a aar sab dëkk nga def ko fa ci dëkk bi yëpp wala ci buntu dëkk bi waaw lépp loo xam ne day lore rek suñu borom dana fexe ba dàqal la ko wala suñu borom def mbir ba du fa agsi ndax mag ñi moom lañ daan aaree dëkk waaw te mag ñi buñ ko defaan tey ci dëkk ci biir dëkk bi bu fa fekkee jaan bañ koy def jaan ji du génn bu fa fekkee jaan ji génn na jaan ji dootu duggati dëkk boobu waaw mag ñi dañ ko daan def dañuy ñëw dëkk boo xam ni ay mala yuy lore rek a fa nekk ñu ñëw def ko te mala yooyu ñoo gën a garaaw lañu mën ka coronaviris ndaxte coronaviris bi nit ñi sonal na leen lool te it fitna gim leen teg rek dafa metti waaw ndaxte dalu leen ci yaram waaye dal na leen ci xel ndax xalaat ko di ko xalaat ba mu teg leen fitna gu rëy
maa ngi doon génn si ay yoor am benn waay bu mooy doon yóbbaale ci taxi bi waaye waay ji may kaas si coronavirus bi ba sonn nga xam ni nit ñi ndax man duma déglu rajo duma seetaan télé xam nga rek nit ku nekk ak la mu mën a dékku ndax dama mës a déglu benn rajo boo xam ni fajar gi lay xewal di te wax ay xibaar xaw ma xibaar la xaw ma émission la di ko def daal ne xaw ma soxna si daal lor jëkkër ji man daal maa ko déglu bés bi rek bés bi yëpp sama xol bi neexul ndax man mënumaa xool wala di dégg ni banni aadama ma ngi lor moroom moom ndaxte dafa neexul nag jigéen nekk ak jëkkëram lor ko ci benn émission laa ko déglu woon maa ngi xalaat njaboot geeg buñ juddoo li ñuy wax ak yu ni mel ba fàtte ni kee du man xawma ko xawma waaye ku nekk ak nag la nga mën a dékku ci sa biir xel xëy na nag sama xel a oyofee noonu ndax am na ñoo xam ne mën nañ dékku lu ko raw moo tax duma seetaan télé duma seetaan rajo waaye nag xalaat bu ma leen ndax te àdduna amul lenn lu bon moo xam la nga mën a dékku moo xam loo mënul dékku waaw waaye xala bu ma télé xala bu ma rajo ndax fii lañ leen fekk te yàgg nañoo indi lu baax waaw xala bu ma télé xala bu ma rajo waaw dafa fekk rek man dama ko mënut waaw te nag suñu borom dogal na ni yii tey dañ leen bëgg a wax njariñ gi kii tey ngeen di gis mooy sungufi pama waaw garab yi pama waaw tey garab gi maa ngi wax ñi nga xam ni dafa nekk seen dëkk buñ ko dagg ci tàngoor wi waaw jamono jii nag lañ ko daan ut ndaxte garab gi kenn du ko dagg ki tàngoor sedd rek lañ koy dagg sedd kase nga ko mën a dagg garab gi waaw waaye nag sunguf si lañ yor waaw sungufi pama kii moo di ban bu weex bi pama gaa ngi nii pama gi moom di ko laal loxo moom di nga tisooli ba sonn pama gaa ngi nii waaw kii mooy ban waaye doo ut bu ñuul bi da ngay wut bu weex wi waaw yi nag boo demee ay côté Tëngéej ak yu ni mel dañ ko barile lool waaw da ngay ut bu weex bi moom ngay wut ñaar yi daañ leen wan nag nañ koy liggéey foo nga koy liggéey moo di morso mu weex léegi morso bu weex léegi da ngay jël ban gi nga jël sa morso bu weex nga def sag ban gu weex gi ngay def boo noppee ci ban gu weex gi mën nga jël pama gi dee ko jëlee kudd waaw ndax dafa xaw a foor maa ko jëlee nii loxo rek waaye daay raxasu pama gi nga jëlee ko kudd waaw wala nga jëlee ko loxo it waaye boo paree na nga gaaw raxasu ndax dafa foor balaa nga cee laal sa bët yeeg yu ni mel dafay saf lool léegi bu ko defee lii ngay jël ni nga ko defee nii ci morso bu weex bi kii nga wut wëñ gu ñuul wëñ nag dafay amul wala wëñ wala morso bu ñuul waaye wëñ gu ñuul nag moo gënoon waaw bu ko defee nga takk bopp bi boo ko takkee ba mu dëgër nag nga def ko cëwalim yaa xam danga koy takk ci bërëb ba boo ko fa mënul suul ndax am na ñoo xam ni appartement lañ am mënuñ gas mënuñ suul te it dëkkuwaayu Ndakaar yi dafa am ñu bari ñoo xam ni appartement lay doon duñu mën a suul léegi bu ko defee yow bërëb ba nga nekk danga ko fay takk boo ko mënul takk nag bu nekkee mën nga koo suul nag nga suul moo gën waaye boo mënee takk nag nga takk baax na it ba tey nag dañ leen a indiloon vidéo bu gàtt rek ci wàllum aar dëkkuwaay waaw ba lépp luy lore it sori la fa ci wàllum sunguf ndaxte kii tey mag ñi buñ ko defaan bëgg a fekk ab dëkk dañ ko daan jël wasaare ci dëkk bi mu tas buñ ko wasaaree ci dëkk bi mu tas ba noppi fépp fu lii laal ndaxte kii tey lépp luy lore tey bu ko séenee te du lor nit nag waaw tey kii ni nga ko gisee dana lor nit bu ci jëlee dundee ko waaye nag kooku day laaj benn quantité bi waaw waaye nag kii ni ko suñu borom bindee dafa man ci kaaraange te it xam ni sunguf it yàlla def na ci barke lool yaa xam danga koy jaxaseet aayab alxuraan ndax mën na nekk ba tey mën nga xool luy dal sa xel nga boole ko aaya nga boole ko moom suul ko bu la neexee
bu la neexee nga jël ko noonu daal di koy def si morceau bu weex suul ko, bu la neexee nga def ko si morceau bu weex ñaan say soxla suul ko. waaw fépp fu mu la fekk rek bu la neexee mën na ñàkk doon coronaviris sax waaye nga jël ko xool ni fa nga nekk bañ nga ragal nga ñu jël sa alal, ndax am na yoon yu bari foo ko laal moom lépp luy lore moom suñ borom moom dana la ci muccal ba du lor sab alal. waaw yàlla dina la ci dimbali ci côté boobu bu baax. waaw ak njaboot gi dañuy génne dañuy ñëw moo waral fépp foo ko def njaboot gi di ko jéggi du ñu amit ñoom it ak lor goo xam ni danañ dem ñëw àndaale ko. waaw njaboot gi buñ génnee ci kër googu xam ni mucc rek a fa am dañuy mucc, bu ñuy dëkk it dañuy mucc. waaw te it ginnaaw yàlla barke bi mu fa def ña ngi ñaan si barke salaatu ala nabi yàlla gën a yokk barke bi, ndax te it sunguf li ci yàlla dëxëñ ñun buñ ko xamoon yu bari duñ ci sonn ndax mag ñi bu njëkk si xam-xam wii lañ daan aaroo, lañ daan fegee seen bopp, lañ daan wegee seen bopp. te it dafa doon jamono joo xam ni dañ ñuy tiital ba ñu jàpp ni mënuñoo mucc si dara, te loolu du lu gën ndax mag ñi liggéeyal nañ ñu fi loo xam ne mën nañ cee muccee. te di leen wax ni nag ñi ngi bég si yéen bu baax ndax gis nañ témoignage yi rafet na, te loolu rek lañ ci jublu woon mooy képp ku jëfandikoo jariñu, loolu rek lañ ci jublu woon. te bég nañ lool ci yéen, te di leen wax ni saa su ne bés bu ne lenn rek la ñuy jëm mooy la leen di jëriñ. di leen wax ngeen abonné partager vidéo yi, surtout ñuy partager nag la ñuy def am na solo lool. te di leen ñaanal yàlla defal leen tawfiix, defal leen mucc gu ànd ak mos, lépp loo xam ne ma ngi lore ci jamono ji rek mu sori leen, daw leen ni safara ak caas. waaw feebar bii nii nekk ci dëkk bi nit ñi naan ñëw na fi ñëwul, man xaw ma nu mu dem waaye moom li ma leer ba leer ni Sénégal suñu borom def na fi barke. def na fi barke ndaxte moom incha allah moom ñoom ñoo xam feebar fu mu jógee, ndax feebar bu gënoon bon jaar na fi suñu borom suturaal ñu. waaw suñu borom nam ñu suturaalee woon nañ ñuy suturaalee waat, ndaxte it defuñ la li ñaaw loo xam ni Sénégal suñu borom danañu teg yenn métit yi. te di jéggaluwaat ci ña nga xam ne ña ngi ñuy woo duñ ñu jot ni boo leen di wootee ñu leen di ñaan rek ngeen woote diggante waxtu 10 heures, ndax te it du ñu nelaw guddi waaye bëccëg gi dañuy bëgg a for ba tuuti. waaw ñu ngi jéggalu bu baax. te boo leen woowee am na soxna, soo leen dajee soxna si dana leen jëlal rendez-vous te waxal leen jëlal leen seen commande ba ngeen mën see jot. ñi nga xam ne nag suñu borom dafa dogal na seen commande dugal nañ ko muy ñëw, bu commande yi ñëwee ngeen mottali la ca des. waaw mooy gën commande yi ñëw ak it ñi nga xam ne dañuy dugal seen commande gone yi ñëw nga naan ko xaaral fii dema fii ñu leen ni ñaanaat ci barke yenent bi la bu gone yi ñëwee ngeen gaaw libéré gone yi ñu mën a yu yéet ñeneen ñi, ndax livre bi mën a gaaw, ndax gone yi ña ngi ñuy jàmbat lu ni mel. waaw dañuy bëgg livre bi mën a gaaw ndax gone yi mën a livre ñëpp ci bés bi ku nekk jël sa produit. te di leen santaat bu baax, di leen ñaanal yàlla defal leen mucc gu ànd ak mos, di leen ñaanal yàlla defal leen dal ak tal ak xel mu dal ak jàmmi xol, ndaxte moo mat a ñaan. te di ñaan nag suñu doomu réew yi nekk bitim réew yàlla aar leen, képp ku mën faatiya sax na nga leen ko defal, képp ku mën yaa salaamu loo mën daal cim ñaan yàlla muccal leen, ndax xamuñ ban gémmiñ mooy baaj. te it nit mënoo ñaanal kenn koo dul ka nga bokk. suñu doom yi nekk bitim réew ngir yàlla ñi nekk ci biir réew mi nañ leen di ñaanaaleen, buñ leen di fàtte, ndaxte fa ñu nekk sori na, gisuñ papa gisuñ yaay, amuñ lenn lu dul waa Sénégal. nañ leen di fàttaleeku ci ñaan, di leen ñaanal bu baax ndaxte wóorut. waaw kon tey vidéo bi loolu la woon, te di leen jaajëfal, di li wax ni ñu ngi bëgg si yéen lool, di leen wax ni incha allah ba beneen yoon.